Boas Beat. ak bees nag gars yu bëri dañoo jàppoon ni moom ak Dip dañoo am problème ndax lan mooy Dip biñ ko invité woon Vibe Radio mu doon wax ni dafa nekkoon vacances mais teewul lu nekk vacances yëpp moom moo nekk ci kaw léegi nag après si la ak bees demee Instagram posté fu benn photo daal ne ok kon vacances yi jeex na ñu liggéey ñu bëri nag jàppoon ni mook sa waay dañoo am problème ba man mii sax defoon naa si benn vidéo ba ci wax sama xalaat ak tamit ñi nga xam ne ñi seetaan mais ñu si bëri si commentaire yi dañ doon wax yéen jaxase rappeurs yi affaire yooyu noonu genre comme ni ñu koy waxee rek parce que du question de ñun dañuy jaxase rappeurs yi des fois nga gis ay action yoo xamante ni dañ ciy wax rek waaw ku nekk nag yow yaay joxe sa xalaat ku nekk yaay wax rek mais du question dañuy jaxase ndax ay mag a jëmm kenn mënu leen jaxase mais ak bees ñëwaat na ci bi nga xamante ni MBT invité na ko ci live am Instagram leeral na si ni mën ak Dip dépassé nañ hip hop dépassé nañ musique nit mënuñu boole kenn mënuñu boole nee na hip hop Galsen bi yëpp ñoo ko war a jox respect mais mook Dip amuñu benn problème te duñu mës a am problème mu ni Dip moo gaa te un bosseur maanaam jobkat nga yow fightkat nga loolu la ak bees tontu ci ñu bëri jàppoon ni mook Dip dañoo amoon problème. Boas Beat.